mbokki internet yi safoo setaan AGT News dal leen ak jàmm ci xibaar ca inauguration bu Impact Safar Group bi Youssou Ndour daal di tabax ci Sénégal foofee nag kii di doomam di Birane Ndour daal dina fay yëkkati ay kaddu yoo xam ne daf doon tagg kii di baayam di xamle ne jàmbaar la yooyu la kaddu lañ leen di dégtal bu ñu noppee dellu siwaat ci suñu ab jàngat. père si yow laa ko déggee coono du réer yoonu dëgg boo si nekkee di dem bul ragal a wéet ndax dina néew ñi lay fëgg saay-saay bi ñiy bañ ak ñiy ragal duñ la bëgg waaye seen biir xol xam nañ ne Youssou Ndour jàmbaar la. ñoo ko déggandoo kàddu yi Birane Ndour doon ko jëmale ci ki nga xam ne moo di baayam di Youssou Ndour doon wax ne daal moom jàmbaar la fii ci Sénégal loolee nag ñëpp xam nañ ne ay détracteurs Youssou Ndour ñoom ñoo ko moom ndax kàddu yi Birane Ndour yi lee ñenn ñi dañ koo jàppee ay gaaruwaale ndax moom Youssou Ndour mi ngi réaliser ay mbir fii ci Sénégal di créer ay emploi alors que ay détracteurs am maanaam ñi nga xam ne saa su nekk dañ koy attaqué di ko xas amul lenn loo xam ne amal nañ ko fii ci Sénégal waaye nag li ci doy waat moom bàyyiwu ci xel mooy que ne Youssou Ndour bu ko neexee alal ji muy gagné ci TFM ak yeneen yi nga xam ne ay bërëbu liggéeyukaay la mu mën koo investir ci leneen ak leneen ndax fii ci Sénégal bu dee da nga fee nekk ñu may la ab latitude boo xam ne lu la neex def doo fay impôt doo dem fenn foo xam ne ci lu jëm ci wàllum fiscalité la di fa yóbbu sa alal dina tax yow ngay gën a mën a dajale di gën a am ay milliards di gën a enrichir di gën a mën a créer ay projet loolee nag nekk na li nga xam ne moom Birane Ndour bàyyiwu ci xel ndax kii di Youssou Ndour nekk gim nekk ci Macky Sall moo ko may yenn doole yi tey bu fekkonte ne yeneen organe de presse yi fi nekk ak yeneen liggéeyukaay yi nga xam ne ay entreprise privée lañ privilège bi Youssou Ndour am nañu ko konoon ñoom dinañ mën a réaliser ti loo xam ne luy am doole la ci Sénégal loolee nag dafay firndeel tout simplement li nga xam ne moo di parparloo bi am ci réew mi ndax kii di Macky Sall ku far ak moom rek yow yaa ngi ci sa donkaasi am na yenn yoo xam ne duñ la ko teg ci ay fitna jëm ci wàllum fiscalité nekk loo xam ne Ousmane Sonko yàgg na koo kaas ca biir assemblée nationale nekk loo xam ne moom Ousmane Sonko yàgg na cee teg tànkam di ko kaas waaye kenn musu ko cee wuyu si ndax xam nañ xel ne la nga xam ne moom la ñuy def nekkul dëgg nekkul yoon waaye nag comme dañoo nekk ci réew moo xam ne réewum Sénégal la te amul benn droit boo xam ne fii ñu ngi ko fii respecté ndax nguurab Macky Sall loolee yëpp dañ koy jël salfaañee ko taxañ ko yëpp teg de côté duñu daal di bàyyi xel ci lenn loo xam ne moom Ousmane Sonko daal na ko wax ndax Youssou Ndour mi lay kenn du weddi nag ne jàmbaar la ci réew mi kenn du weddi ne itam am na ay emploi yu bëree bëri yoo xam ne moom moo ngi ko fi créé kenn du weddi itam ne am na ñu bëri ñoo xam ne seen teranga moom moo ko yor waaye nag daf si am yeneen yoo xam ne moom moo ci laxasu yoo xam ne itam war nañ cee mën di bàyyi xel saa su nekk mooy que ne moom Youssou Ndour am na privilège yoo xam ne am na ko yu ay amul privilège yoo xam ne dafa jëm ci wàllum nekk gi nekk ci nguurab Sénégal waaye itam am na yenn yoo xam ne wàllum fiscalité la kenn du ko teg kenn du ko ci sonal wala boog buñ ko koy fay itam dina nekk loo xam ne mën nañ ko defal moratoire wala mu koy fayee noo xam ne moom noonu la ko arrangé contrairement ak ñi nga xam ne dañuy opposé wu farouchement avec le président Macky Sall ndax bu boobaa ñoom yenn privilège yi nga xam ne Youssou Ndour mi ngi koy am ñoom duñ ko mën a am ndax dañoo nekk ci opposition loolee nag mooy li nga xam ne faw ñu ciy bàyyi xel saa su nekk Youssou Ndour li muy def ngir Sénégal c'est à encourager te képp koo xam ne rek borom doole nga war ngaa mën a def ay entreprise ci réew mi yoo xam ne dafay recruter ay ndaw ñu fay liggéeyee ay ndaw ñoo xam ne danañ mën a am ci lu ñu jàpp loolee nag nekk na loo xam ne lu rafet la lu ñëpp di bëggee ak kontaanee waaye nag ki nga xam ni moom moo di président Macky Sall war naa gën a mën a réguler lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum diggante ñi nga xam ne dañoo yor ay entreprise privée mu am égalité des chances ku ci nekk la nga xam ne moom nga yeyoo ñu la koy jox ku ci nekk itam la nga xam ne yaa ko moomal sa bopp ñu la koy bàyyee te itam lu jëm ci wàllum fiscalité mu am benn tolloo boo xam ne da ciy am ku ci nekk la nga warloo ak moom nga koy def ca na mu waree ku ci nekk itam la nga xam ne moom la moom nga jox ko ba mu mat sëkk loolee dong mooy li nga xam ne moo waral kii di Youssou Ndour am yenn privilège yi Sénégal nag dëkk la boo xam ne war nañ koo tëggaat bu baax a baax ndax bëri na injustice boo xam ne daal dina fiy am waaye nag kenn mënul tere doomu aadama boo xam ne daa yor ab alalam fii ci réew mi bëgg koo investir ñu ko koy tere te itam di ko ñaawlu loolee kenn du ko def dañuy rafetlu bu baax a baax la nga xam ne mooy démarche bi Youssou Ndour jël nekk initiative yoo xam ne yu baax la ndax kat ab réew képp koo xam ne rek yor nga fi ab doole war ngaa mën a di investir ci li nga xam ni moo di sa réew
ngir mën a may say ndaw ab possibilité ñu daal di liggéey ca na mu waree. loolee mooy li nga xam ni dañ koy rafetlu bu baax a baax ci liggéeyu ma Youssou Ndour ndax nag comme niñ ko waxee sànq rek am na ñu bëri ñoo xam ne moom moo leen yor moom moo yor seen ab teranga waaye tamit président Macky Sall na may latitude à ce que képp koo xam ne rek yow da nga am say projet d'entreprise fii ci Sénégal nga daal di koy defal li mu defal kii di Youssou Ndour ndax nag fii ci Sénégal sénégalais yëpp ñoom ñoo fi bokk yam ku nekk am nga fi say devoir ak say droit kon nag ku ci nekk dañ ko respectel la nga xam ne moom la moom te itam lépp lu jëm ci wàllum fisc nañ ci yemale ñëpp ndax sénégalais bi nga xam ne day fay lempo amul lenn loo xam ne Youssou Ndour ëppalee na ko wala keneen koo xam ne dafa nekk ci mbirum entreprise loolee nag mooy li nga xam ne ñu ci bëree bëri dañ koy kaas saa su nekk ndax gisoon nañ fi kii di Bougane Gueye Dany saa su nekk mu daan génn naan ay impôt dañ ko koy dóor di ko tegle nekk yoo xam ne kenn du ko baal saa su nekk bu dee fayut day am ay jafe-jafe yum ci am ñu déggoon fi itam ay yeneen ay analyste politique yoo xam ne dañ naan wax naan kii di Youssou Ndour moom du fay impôt moom nu ko neex la koy doxalee moo waral benn privilège bi mu am ko ba noppi itam télém bii di TFM ak yeneen organe de presse am ñu am doole bi ñu am loolee nag nekk loo xam ne bu dee dëgg la président Macky Sall war na cee jóg ndax nekkut loo xam ne luy jëmale am réew kanam la ndax ab réew kat da nga war a yemale ñëpp ku ci nekk tolloo am égalité des chances ku ci nekk mën a wayal la nga xam ne moom nga am ci ab liggéey ca na nga ko bëggee te itam sénégalais yëpp dañoo bëgg à ce que Sénégal am développement président Macky Sall itam xanaa dañoo njortu ne loolee itam la bëgg ndax bu fekkente ne mooy le président de la République du Sénégal lenn moo war a nekk ab priorité am mooy naka lay def ba sénégalais bu ci nekk daal di am ci lum jàpp loo xam ne daf koy jëmale kanam am ci lum jàpp loo xam ne da ciy gis boppam am ci lum jàpp itam loo xam ne dafay servir le pays nekk développement pour le Sénégal ndax nag Sénégal émergent bi nga xam ne ñu ngi koy tudd ba tey mënaguñ cee jot te Sénégal émergent boobu dafa am lu mu laaj te li mu laaj nekkul lenn lu dul daal di dooleel képp koo xam ne dangaa yor sapp dërëm bëgg koo investir ci réew mi ndax kat dem di tukki ji di mbëkki di liggéeyal yeneen di indi xaalis loolee baax na lool waaye nag nekkut loo xam ne lu mën a développer le Sénégal la daf ñuy servir tout simplement à régler les besoins immédiats waaye nag nekkul loo xam ne dinañu may souveraineté may ñu sécurité ci lépp loo xam ne dafa jëm ci suñu wàllum liggéey loolee nag mooy li nga xam ne président Macky Sall war na ci investir bu baax a baax même sax moom bu fi jógee nekkatul président keneen ku koy mënti doon war naa dox ci lu ni mel maanaam faire en sorte que les entreprises privées gën a multiplier wu ci réew mi ndax loolu dong moom mooy permettre développement mën a am ci ab réew te ba noppi itam lu jëm ci wàllum fiscalité dafay may am réew alal ndax képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey nekk ci privé bi war ngaa mën di fay say impôt ca na mu waree boo ko defee rek keesu état yi day am alal joo xam ne dinañ ko mën a réinvestir ci lépp loo xam ne dafay daal di jëriñ population bu Sénégal ndax ñëpp xam nañ jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi niñ koy dund surtout lu jëm ci wàllum pauvreté ñu jéem a xool ay stratégie yu ñuy teg yoo xam ne Sénégal day mën a génn ci jafe-jafe yi nga xam ne saa su nekk mi ngi ciy dund loolee nag mooy li nga xam ne mooy projet yi ñu war a teg loxo daal di ci investir ndax Sénégal gi kat nekk na réew moo xam ne naqariwut a defar il suffit tout simplement qu'on ait un dirigeant boo xam ne dafa xam fi mu jëm teg ay projet yu wóor ba noppi itam teg tànkam foo xam ne fu wóor la jox sénégalais bu ci nekk ab chance à ce que mu mën a réaliser lépp loo xam ne moom bëgg na ko ci am réewam loolee donc moo mën a tax suñu Sénégal gi ñu mën a yegg ci niveau de croissance boo xam ne kenn du ko am fii ci Afrique ndax ñun potentialité yi nga xam ne am nañu ko bëri na lool am nañ ressources humaines ndax jeunesse baa ngi fii ñu ci bëri liggéeyu ñu di chômer am ci ay diplômé ay borom xam-xam ay kàngam ak i ingénieur ñoo xam ne ñi ngi toog di xaar loo xam ne dinañ ci mën a jàpp am itam ressource naturelle ndax xam nañ ne am nañ pétrole am gaz am nañ zircon am or ca Sabadola am yeneen i ay ressources naturelles yoo xam ne mi ngi ci réew mi ba noppi itam yàlla jagleel ñu 700 kilomètres de côte li ko dalee Saint-Louis ba Cap Skirring loolu yëpp nekk géej goo xam ne dafa ubbeeku ci ñun ñëpp les sénégalais ñu war ko mën a exploiter waaye ñëpp gis nañ la nga xam ne moom fa xew ci lu ñeel wàllum quota de pêche yi nga xam ne président Macky Sall daf koy joxe loolee nag nekk loo xam ne amul benn arrangement ci suñu am réew am nañ itam terre boo xam ne pour ñu bay du ab problème ndax fépp foo dem ci Sénégal suuf saa ngi fi ne fa gàññ loo xam ne mën nañ cee def wàllum agriculture ak élevage def ko de telle sorte que sénégalais bu ci nekk dina ci mën a gis sa boppam loolee nag mooy li nga xam ne ay mbir yu bëree bëri la lu dajaloo nekk loo xam ne dafay mën a permettre tous les sénégalais à ce que ñu mën a gis seen bopp ci réew mi ne muy doxee loolee nag mooy li nga xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne rek yow bëgg ngaa jiite Sénégal nga bàyyi xel que ne réew mi kat li koy développé
dooleel du lenn lu dul kenn ku ci nekk ca la nga nekk nga jàpp ci ca na mu waree te ba noppi itam état du Sénégal jaay doole bi nga xam ne léegi dañ koy nemmeeku mu daal di koy bàyyi te dooleel képp koo xam ne da nga néew doole bu ko defee yow di nga màgg ji ba toll ni nga xam ne noonu nga war a toll daal di concurrencer tous les leaders du Sénégal et aussi tous les leaders de l'Afrique ndax kat ci wàllum entreprise dañ cee soxla concurrence ndax loolee képp moo mën a permettre am réew mën a am li nga xam ne moo di développement te ba noppi itam privé bi li muy indi bokkul benn yoon ak secteur public bi te loolee mooy li nga xam ne foo mënti dem ci àdduna bi fa nga koy fekk ndax privé yi ñoom ñooy développer la am réew. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News li moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor